barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen agsi na fii si dëkk bu sell bi showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara bis ni ki tey jàpp leen kenn dematul feneen di wuti leneen ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzayni lépp lu gën léppay ak si Touba Diaw Déco ma nga ca yoon wa ñu jàkkaarloo nag mooy soxna Awa Fall jiite li nga xamante ni mooy parents d'élèves yi soxna yi bi nu ñëwee ne tàngalal nañ ko suñu micro laaj ko naka la gisee conférence bu am solo bi ak yan kàddu lay joxe ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la jiite. salaamaaleykum man la soxna Awa Fall man maa jiite parents d'élèves bi daara sëñ Fallou Souhaïbou maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wax fa dëgg daara ji dañuy sant rek man sama sët moo fi nekk ñu fi ñëw am na 11 ans fekk fi ay élèves liggéey bi nag dama ko bokk ak ay nit muy maam Ngoné di soxna Fifi bi ñu commencé liggéey bi ba tey jàmm rek lañ ci gis wax ba dëgg parents d'élèves yi lépp lu ñuy wax ñu ngi ci ñëw ñu ngi def lépp li nga xam ne tamit moom la ñu bëgg pour ndongo yi ëllëg ak si biir ñu tekkil seen bopp tekkil ni lépp muy image yu daara bi conférence bi tam ni ñu ko gisee par rapport ak daaw vraiment ren conférence bi ñëpp takku nañu ñëw ndax alxuraan ji ku ko dégg xam ni yow boo dee mag en commençant par man boo mënoon jàngi di nga jàngi waat ndax xol yëpp tooy na ku jooyul tamit sa xol tooy na ndax xale di wax lii tamagum jëm ma jur ko mënul sax wax commencement bisimilaay bu jeex bon nag lii ak cant la ci xale yi ak daara ji ak sëñ bi ñu ngi sant di gërëm di ñaan yàlla nag passé bi ñu am ci daara bi ci xale yi yàlla nañ ko yàlla defal xale yi tamit fi ñu teg seen tànk ak ñi leen di tàggat yàlla na leen yàlla may kàttan muy ci nasaraan bi di ci alxuraan bi ñu ngi sant di gërëm wax fa dëgg mbooloo am nañ ko unanimité am nañu ko ñëpp sant nañ kontaan nañu te delloo lépp ci sëñ bi ak tamit ñi nekk ci bureau bi ak ñi ma bokkal liggéey bi tamit ñoom ñëpp wax fa dëgg yàlla am takku nañu su ma taxawee ñëw nañ su ma taxawul ñëw nañ parents d'élèves itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm dërëm bu ci nit dugal ren bu déwee ne yàlla na la yàlla may lu fuulandi loolu ndax defaloo ma ko defaloo ko kenn sa njaboot nga ko defal ak sa bàmmeel ndax sa doom taxaw tari alxuraan julli sart yoo xam ne yow mënoo ko doy na sant yàlla man dama wër daara yëpp bala may ñëw fii kenn nanguwul jël sama sët ci 11 ans fii lañ ko nangoo jël bon nag damay sant ndax tari na tey loo xam ne tey ci 11 ans yi buñ ko jëlul woon amaana du ko mën te bu boobaa it mënuma ko téye ci kër ga ndax mënuma ko jàngal mais nag maa ngi sant bu mu xamee lu tuuti ci dënnam tey ñaan yàlla mu toog ba wàcc ni ñuy wàccee ci barke Seydina Muhammad di gërëm tam soxna Maam Jaara mi nga xam ne moo ko tàggat ndax français bi la doon def mais moo ko tàggat ba tey mu taxaw bu tari bon nag ak sant sëñ Muntaxa ba li tamit maa ngi koy gërëm Muntaxa la xaw ma ko la toog fee ñoom ñëpp daal gërëm naa leen sant naa leen ñoom Daawuda ñun ñëpp parents d'élèves yi ñun ñëpp gërëm nañu képp kuy tàggat suñu njaboot bon nag sant rek macha allah yéen itam sant nañ leen gërëm nañ leen gis ngeen taxawee liggéey bi sant ndax lépp luy dem ci suñu borom rek ku nekk da nga ci war a kontaan te war ci farlu kuy jëm suñu borom ku nekk da nga ci war a kontaan war ci farlu man de sant naa de su dëgg yàlla am jërë ngeen jëf. Sunuy enseignes sont de qualité garantie pour une durée de 1 an si wàllub menuiserie jàppaleen mbokk yi bu ngeen bëggee dressing cuisine américaine comptoir ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib mën ngeen woti 76 224 44 04 wala 76 726 84 84 Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux ànd ak personnel bu disponible accueillant xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg moom Pape Abdoulaye Diaw taalibe Serigne Fallou Souhaïbou mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàgg fi lool te ànd ak wér leen ñaanal màggalu jàmm